bismillah ci ëttu yëglekaay yéen kaay def lu baax yi point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen kaay tey la mercredi 20 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne mooy coowal ñàkk a fayum fas yi nga xam ne moom lañ dawaloon ca grand prix chef de l'état ba en tout cas moom coow léeg-léeg ba tey mi ngi ne ci cob bay li nga waral coow li nag mooy fas yi nga xam ne dawoon nañ ca grand prix chef de l'état boobu ba tey fayaguñ leen mboolem ñi nga xam ne dawoon nañ ca ñëpp fay nañ leen ba mu des grand prix bi karak adulte yi nga xam ne ñoom ñoo doon course bu mag bi nga xam ne moom la ñëpp doon xaar mooy course bi nga xam ne anal dina ko binde fas yi nga xam ne nag moom moo ko rawoon di Tawfekh en tout cas moom joxaguñ ko benn koppar mboolem ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom ñoom ñëpp it kenn joxagu leen benn koppar en tout cas lii moom doy na war metti na ba àgg ci lool mboolem ñi nga xam ne nag ñoom ñoo yoroon fas yi di leen tàggat rawatina xam ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon ay placement ñoom ñooñu daal wax nañ daal ne danañ def ay manifestation yoo xam ne ban mën naa am ndax manifestation yooyu dana jéggi dayoo ndax daal wax nañ ne daal danañ ci takk ay morceau xonq danañ woo télé bi nga xam ne moom mu leen ci war a couvrir mboolem luy télé ci réew mi daal danañ ànd ak yow ci mouvement boobu nga gunge leen ci bu ko defee ñu mën a jot seen i koppar wala buñ ko mënul jot it ñëpp dégg ko te duñ ci tegg seen tànk benn yoon duñ ci yoxe benn yoon te duñ ko bàyyi benn yoon ndax seen i koppar la te da ngeen koo fay lu toll na grand prix chef d'état nga raw ko mboolem ñi nga xam ne ñoom ñoo la xam say xarit say jegeñaale ak say mbokk ñoom ñëpp kenn ku ci ne di xaar te déggagul benn yoon boo xam ne fay nañ leen mbir mi daal doy na waar en tout cas daal moom ñoom daal nee nañ daal duñ bàyyi mukk danañ dem ci ba jeex tàkk ba ñu leen yoon may daal ñu jël mett nañ sonn nañ damm nañ maar nañ sonn nañ ba àgg jomme nañ ba àgg ci jomeet en tout cas ñoom am na ñoo xam ne sax jëlan nañ ay koppari jàmbur leboon ko bëgg bu xaalis grand prix bi ñëwee ñu fay ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo leen lebal koppar tey taxaw nañ leen temm ci seen xef yi ndax nee nañ boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg te kenn fayagu leen fii lañ yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar